salaamaaleykum chers téléspectateurs comme internet Diama TV ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay di am toujours mbégte ak contentement ñëw teew fi defal leen li nga xamante ne moom mooy seen émission Mayna Show di nuyu képp koo xamante ne yaa ngi ñuy suivre ak foo mënti nekk si àdduna bi nuyu kilifa diine kilifa aada bàyyi ma kenn bu baax a baax jaajëfal leen jox leen seen wàccuwaay bu baax dem fekk nag ñi nga xamante ne ñoom ñooy kilifa diine yi ndax nee naa ñoom seen dafa am njëriñ ndaxte ku xool xam ne Sénégal dañ koo ñàkk macha allah dañuy ñaan yàlla rek jàmm gi yàlla na fi sax dàkk lépp loo xamante ne jàmm la rek yàlla nañ ko am waaye itam dañuy massa bu baax a baax ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa Turquie li nga li xew barki démb seen dëkk ba dañuy ñaanal ñi nga xamante ne aussi ñoom ñoo si ñàkk seen bakkan yàlla xari leen si àjjana yi gën a kawe si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam comme ni ma koy waxee tous les jours nee naa kilifa diine muy murit bi di Tijaan bi di Xaadir Laayeen Ñaseen ñëpp leen nuyu baax a baax ku si nekk turam ak santam di leen ziyaar bu baax a baax di leen tàllal loxo si ñu ñaanal ñu ndaxte soxla nañ ko bu baax a baax su ma fa jigéen rek daal di nuyu ñi nga xamante ne ñoom ñooy kilifa aada yi jaraaf du Cap-Vert Alaaji Sundooy ñu ngi koy nuyu bu baax a baax nuyu waale baax a baax aussi ki nga xamante ne moom mooy Pambay Gueye Dieng saltige nuyu waale tonton Dëggu Ndooy ñu ngi koy ziar baax a baax suñu ndey jiree jooju waaye su ma fa jógee daal di nuyu waa Yoof jaraafi Yoof yi bu Ngor Cap-Vert daal mbaaw Tëngéej fépp foo xamante ne jarang fa rek nuyu naa la baax a baax jëla sa wàcci waay ñaan la jàmm baax a baax yàlla na ko yàlla def ndax mën na ko si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam su ma fa jógee nag daal di nuyu ki nga xamante ne moom mooy borom dëkk bi son excellence ñu ngi koy nuyu baax a baax monsieur Macky Sall nuyu waale baax a baax ki nga xamante ne moom mooy borom Wakaam di Abdoul Aziz Gueye nekk maire Wakaam ñu ngi koy nuyu baax a baax di ko ziyaar moom itam di ko jox wàcc waayam di ko ñaanal yàlla way yen bi woyof yàlla yen bi woyof mu eggali ak sagom lépp li nga xamante ne bëgg na ko si Wakaam yaa na ko suñu borom dimbali ba mu daal di eggali li nga xamante ne moom mooy bëgg-bëgg yi nuyu ko bu baax a baax jox ko wàcc waayam di ko ñaanal aussi nuyu waale waa mairie ba yëpp bàyyi ma kenn su ma fa jógee nag daal di dem si hôpitaux yi nee naa ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk si hôpital yi ak ñi tëdd seeni kër te feebar dañ leen di ñaanal yàlla bu baax a baax yàlla dafa gis seen bopp ba ñu daal delluwaat ñoom ñëpp seen kanamu njaboot si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam su ma fa jógee daal di nuyuwaat bu baax a baax ak ziar ñi nga xamante ne ñoo nekk si prison yi nee naa ñoom seen ñàkk fay dugal leen fa dara dugal leen fa lu dul rek dogal suñu borom dañ leen di ñaanal ñoom ñëpp rek yàlla dimbali leen fa ñu nekk defal leen fa jàmm te bu ñu génnee yàlla bu ñu fa delluwaat si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ziar ak ñaanal ñi nga xamante ne ñoom ñoo jiitu ñu ñaan leen baax a baax yàlla na yàlla yeesal njëggal ak mën si ñoom yàlla xëy leen àjjana ñu rëcc lu doon def si àdduna bi yàlla mën na ko yàlla na ko def si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rawatina sama baay bi nga xamante ne moom moo jiitu ak base yi nga xamante ne moom mooy tonton Moussa alias Kacci Góor suñu tante Maymuna Thiam docteur Diop ak képp koo xamante ne rek yaa ngi biir suuf ak képp koo xamante ne rek tey yaa ngi jooy ñu lay jàlle bu baax a baax tey ñaanal ñi nga xamante ne ñoo fi nekkatul yaa defal leen jàmm bu baax a baax dimbali leen ba xel leen àjjana il faut ñu am jàmm fa ñu tëdd bu sooba yàlla mën na ko te da koy def ndax borom yërmande la waaye su ma fa jógee nag nuyu ki nga xamante ne moom mooy sama yaay Jóob Gana Tabara nuyu naa ko baax a baax jox ko wàcc waayam di ko ñaanal jàmm nuyu suñu waa kër yëpp bàyyi ma kenn nuyu ñi nga xamante ne ñoom ñooy famille Mame Abdou Thiaba Thiaw waa groupe bi yëpp ñu leen di nuyu baax a baax di leen ziar teg ko si loxo kilifa gi nga xamante ne moom mooy nijaay ki nga xamante ne moom mooy tonton Ousmane ñoom tonton Seydina Dramé Tanguy Socé ñoom ñëpp ñu leen di nuyu baax a baax ndax bu ñu ko tegee seen loxo dina egg waaye nuyu groupe bi yëpp dama koy teg si loxo tata Mame Xëri mu nuyu ma ñëpp ñoom taan Tabara macha allah nuyu naa leen bu baax a baax ñoom ñëpp jox leen seen wàcc waaye aussi di leen ñaanal jàmm waaye nuyu ki nga xamante ne moom mooy honorable Moussa Diakhaté ñu ngi koy nuyu bu baax a baax honorable di ko ziar di ko jox wàcc waayam incha allah ñu ngi leen ko doon wax fan yi naa leen incha allah dina ñëw fi nga xamante ne moom mooy Wakaam teewlu leen fekk si leen daal di leen nuyu daal di toog dëkk li nga xamante ne moom mooy seen jafe-jafe ak seen i bëgg-bëgg yàlla def mu daal di ñu koy yóbbul fa mu war a egg suñu borom daal di koy saafara incha allah ñu ngi siy oo ñëpp incha allah dimanche à partir de 17h foofu si Bisor donc maa ngi koy nuyu baax a baax moom itam nuyu nee naa képp koo xamante ne saa bu heure bi jotee yaa ngi toog jàkkaarloo ak ñun di ñu seetaan ñu ziar leen jox leen seen wàccuwaay ay ca mu ngi noonu nga démba xam nga cat dafa gaaw sew nees démb maa commencé sama émission bu neex macha allah commencé rek jékki-jékki rek courant bi nekk rek te pourtant nag dama doon savouré li nga xamante ne moom mooy victoire waa Jalware bi moom laa doon savouré di leen supporté waale ndax comme ni ma ko waxee woon toujours nee naa Wakaam benn bopp la te kenn du ko xar incha allah te du mas a xar bu sooba yàlla lépp rek sotti si la ak def si ñoo bokk ndey bokk baay ba tax na lépp lu am rek na rafet te macha allah rafet na te yàlla na gën a suñu borom gën a dolli jàmm démb damaa commencé courant yi coupé
maa moom fi anniversaire yi ma war a def defuma ko démb mais tey damay boole yëpp incha allah defaral leen ko ndaxte dige bor la man ku ma dig doo nelaw ndax dama lay teg choc mi ngi noonu damay daal di jàll rési léegi rek bu baaxee rek mu daal di may jox premier clip bi mu daal di koy jëli ji jox ko nee naa képp koo xamante ne rek yaa ngi toog di ñu suivre waaye nuyu naa waa Mauritanie nuyu aussi waa Maroc bu baax a baax bàyyi ma kenn nuyu aussi waa France waa Belgique waa fi nga xamante ne moom mooy Canada partout nuyu naa ñëpp waaye nuyu baax a baax madame Samba Ndiogu maa ngi koy ziar di ko nuyu baax a baax di ko jox waa ci waaye defe naa ne Régis li ma fi yónnee woon démb defe naa ne mi ngi fi ndax démb dama commencé woon sama émission affaire bi daal di fa jaaree courant bi coupé man itam may dëggal fii toog ne damay xaar te xam ngeen ne su ma danee toog di xaar commencement émission ba fee day xaw a doy waar day doy waar maa ngi nuyu ñëpp ba tax damay daal di daw léegi rek daal di jëli ki nga xamante ne moom mooy ku may jëli jiwaat kan laa la jox foofu kan laa la jox foofu jox ma wan ma ko fii ma xool parce que démb dafa mel ni son yi dama koo kii woon de waaw jox ma Ndiolé Tall ñu daal di koy may képp koo xamante ne rek jigéen nga ndax macha allah comme ni ma ko waxee may ko bu baax a baax ñi nga xamante ne dañuy bëggante may ko aussi ñi sopp Ndiolé Tall bu baax a baax ay ca régi bu baaxee rek Ndiolé baaxul jox ma benn clip en attendant ñu xool foofu yu baax. rek moom moo fi nekk nee naa Sidi Diop bu ñëpp la wax dëgg yàlla macha allah Wally Seck ñëpp la macha allah maa ngi ñëw si Faramaren léegi waaye dañ koy may képp koo xamante ne yaa ngi bëgg Sidi Diop may ko aussi suñu mbokk internet yëpp bàyyi ñu kenn macha allah ki dafa mel ni ay non ne maa ngi lay ziar bu baax xawaa Muxtaar Diallo moo na mu chéri ziar naa la madame Kouloune madame Manière ziar naa la bu baax a baax Safiatou Diallo aussi maa ngi koy ziar bu baax a baax moom tam macha allah nee na li nga xamante ne moom mooy émission bi ñëpp dañ koy daal di bëgg bu baax a baax man ñëpp rek fu waay mën di nekk booy seetaan sa télé mbaa nga sa téléphone fépp foo nekk comme ni ma ko waxee toujours nee na Jama TV yamul fi nga xamante ne moom mooy Wakaam kese dafa wër ñëpp a ngi koy seetaan canal 7 canal 24 mbaa nga am si réseaux sociaux yëpp mbaa nga dugg si nga xamante ne moom mooy réseau câble yi fépp foo dem am na fa waaye dama nuyu baax a baax waa Mbour ak waa Tëngéej nuyu waa Gambie bu baax a baax macha allah nuyu waa Mauritanie nee naa sama groupe maam Abdou Thiaba Thiaw maa ngi nuyu ñëpp kaw ba suuf man ñoom dañuy waagandoo li nga xamante ne moom mooy appel bi waaye itam ñu ngi waaj li nga xamante ne moom mooy Kazu Rajab nekk le 17 février su ma juum wala le 18 incha allah rabi ñu waagandoo ko si jàmm dem si jàmm ñëwaat si jàmm incha allah yàlla mën na ko yàlla na ko def ba tax na yéen ñi nga xamante ne aussi bëgg ngeen participer si émission bi seen numéro téléphone baa nga seen bas écran ngeen def 206 209 daal di bës appel boo leen ko bësee rek bësaatal leen ma 54 bi daal di mën a am accès fii si biir ñuy aussi sa sponsor yëpp macha allah tey wax ne gaawante wax baaxul waaye nañ sant yàlla yàlla baax na d'ici quelques jours di ngeen gis yeneen yu bees tax macha allah waaye damay nuyu baax a baax ñi nga xamante ne ñoo fi jiitu Global Textile Daaru Salaam Textile macha allah Colobane marché Gambie Global nekk fële sa Parcelles Assainies unité 12 Nafika Jamal accessoire nekk marché Wakaam Maodo Ndiaye borom waa kër Maam Baye Niass chaussure muy marché Wakaam moom itam nuyu baax a baax référence tissu Colobane rue 41 angle 42 rue aussi nuyu aussi waa sant yàlla boutique bu baax a baax ñu leen di nuyu di leen jox seen wàccuwaay ñoom ñëpp nuyu waa kër Serigne Babacar Sy ak Daaru Khoudoss cosmétique donc ñooñu ñi nga xamante ne ñooy sponsor yi jàpp si liggéey bi donc am na yeneen yoo xamante ne ñu ngi koy waajal te incha allah dina ñëw balaa yàggate rek ngeen gisaat yeneen ndax nee naa liggéey rek am solo ku def fa nga nekk rek bay fa sawaar ba li la fay fekk la fa ba tax dañuy ñaanal ñëpp rek tey ngir yàlla ay waay sénégalais yi bàyyi leen taamu liggéey sëynga bàyyi leen taamu liggéey baaxul donc damay remercier président ziar naa la président Ablaye Gueye ziar naa ko bu baax a baax mais damay remercier May Style d'abord balaa ma ñëw si li nga xamante ne moom mooy li ma doon pare wax léegi May Style daf ma ñëwoon robe bi ma sol ko émission samedi mais ni ma toogee woon neexuma parce que dama bëggoon ñu gis robe bi ni mu mel wax ne xale bu ndaw ak a ñëw nekk fii marché Wakaam si kaw May Style yu baax la may defal nee naa ñëw boo gis ma sol ko muy balage chemise
combinaison lu mu mën ci doon mbaye ko ñaw gis ngeen lii nii ni prêt-à-porter mu ñëw ko ba mu baax jox ma ko ma solo ko mais jour boobu dama toogoon bëgguma woon toog dama bëggoon taxaw ñu gis robe bi ni mu mel incha allah balaa may pare émission dinañ ma jëlal suuf ba kaw ngeen gis na robe bi taaroo macha allah lii ni ko bëgg da ngay dem seeti ci Mbaye Style foofu sa marché Wakaam si kaw boo fa yéegee rek nga daal di boo gisee tonton Azo rek daanaka jot nga ko waaye itam dañu nuyu tonton Azo bu baax a baax tonton Azo Faye foofu sa marché Wakaam nuyu waa marché Wakaam yëpp jaaykatu naana yeeg jaaykatu limon yeeg jaaykatu ndugg yi soble pomme de terre masi ñi di jaay yére yeex tissu yeex yëpp waaye damay nuyu baax a baax waa Touba Taïf tissu foofu sa marché Wakaam Khadim Gueye ak Mor ñu leen di nuyu baax a baax waaye tonton Azo mooy li may wax toujours rek nee naa tonton Azo mat na bàyyi sa marché ba ndax mag mu baax la kuy conseiller xale la nee naa marché Wakaam la muy rëy doo fa mës a léegi jàppal kii wala xëccal kële ndax moom lu baax moo ko fa doon tonton Azo ñu ngi koy nuyu baax a baax di ko jox waa ci waayam waaye nag démb comme ni ma ko waxee woon ay anniversaire laa amoon anniversaire dama bëgg ñu may ma ñaari photo yi rek si ginnaaw nii mooy xale bu ndaw boobu ak turandoom ñu bokk benn anniversaire démb la turandoom doon anniversaire mais xale bi tey suba la anniversaire dama koy anticiper comme tey suba comme dama foogoon ne rek émission du am moo taxoon ma ne xaaral ma def ko tey mais tey laa koy def daal di koy envoyé yaay ji mu commence tàmbalee estat yi ñu tàmbalee ak anniversaire bi donc ñu ngi noonu ñoom ñaar kii mooy Prelo Aminata Mati Nanette Jaxate xanaa du kon papa jee mën a tuddee doom ñetti njëkke la yaay ji boobu ko wax nee na ma ñetti njëkke la ñu booy leen benn tur xanaa kon bàyyi ngeen su ma amee doom kii laa koy tuddee benn doom gi tuddee ko ñetti njëkkee xanaa loolu ñoom kese ko sañ mu ngi noonu dañuy nuyu suñu mbokk réseaux sociaux yëpp macha allah képp koo xamante ne yaa ngi seetaan actuellement ñu ngi lay ziar baax a baax di la béggee di la may lépp lu ñu fi teg waaye nag bëgg naa yéen ñu nekk si Facebook bi pour le moment di seetaan ni bëgg naa ngeen partager émission bi dugal seeni commentaire may ma ay cœur may ma ay cœur yu baree bare bëgg naa ko Ibrahima Kanté maa ngi ko fi seen dugg leen ngeen partagé ko en même temps ngeen def commentaire defal ma ay cœur yu baree bari sama yi may war a maye mu ngi fi donc suba incha allah dinaa ko indi ndax suba moom laay tëj sama fin de semaine parce que lundi ba vendredi la incha allah rabbi ma tëj ko samedi nag dama fi doon faral di ñëw waaye samedi xam naa doole ma gis ndaxte sëñ Sidi Mokhtar Sylla moo waaj lu rëy lay waajal fii si Wakaam si màggal Touba Wakaam fii le 11 incha allah donc que ñu leen ko waxee woon ñu naan Jama TV di des benn yoon ginnaaw si benn programme képp ku am programme ak lu mu mën ci doon woo ñu téléphone 78 116 82 38 ñu daal di ñëw ba fa nga nekk jël la lépp loo xamante ne bëgg nga ko filmer daal di la koy tegal programme bu mu mën ci doon ak lu mu mën ci doon dañ siy teew donc bu leen si fàtte benn yoon képp ku xewle rek muy Wakaam muy hors de Wakaam parce que Wakaam la ñu nekk mais ku nekk hors de Wakaam aussi boo amee programme bëgg ñu jëlal la ko rek wootee si numéro boobu 78 116 82 38 ay ci régie damay daal di jàll léegi rek daal di dawaat nga jox ma faramaareen bi ndax am na faramaareen yoo xamante ne ñu ngi toog di xaar may naa ko faramaareen yëpp képp koo xamante ne mais waali yéeyi xale waali yéeyi yaayu waali yéeyi may naa ko ñëpp képp koo xamante ne daal yaa ngi suivre muy réseaux sociaux yi di sa télévision jëlal ñu daal di jëm jëli ci wax ku nekkoon Viviane ànd Seck Wally Seck macha allah mën naa ne yaay la tata la mag la lépp la ndax Vivi comme ni ma koy waxee toujours nee naa saa boo ko gisee man daal man Viviane loolu jaaxal na ma tey de bu taxawoo ci taxaw yi ne génne leen gisi mag man la ñu xoti sànni ma fële bàyyi ko moom xam moom moo nekk xale moom waaye li tam rek jàmm la tamit yéen itam bi fu muy dugg woon nañu faa dugal de ne woon na travail de maman la loolu la waxoon wala bàjjen bi kenn xamul bala si nag waaye daal moo si bënti léegi daal tabaarkàlla macha allah di leen di nuyu
ñu jàkkaarloo ak sa télévision nga nekk Yoff nga nekk Ngor Dakar Plateau Colobane Gueule Tapée Fass Médina fépp foo xamante ne nit a fa duñu seetaan rek ñu lay bëggee bu baax a baax di nuyu waa marché HLM ak waa marché Sandaga ñoom kenn du ñoom ndax des fois nag saa bu émission bi commencé dañ koy jàpp foofu sa Sandaga mbaa ngi jàppee ko sa marché HLM toog jàkkaarloo ak ñun duñu seetaan jàppal ne bëgg nañ leen bu baax a baax di leen jaajëfal si wóolute bi ak fidélité bi macha allah ndax émission bi wax dëgg yàlla di leen daw benn yoon des fois nga romb ñu la maa nga woon seetaan loo xam ne doo ko xalaat moo tax booy def defal lu baax waaye daal li may wax mooy sénégalais yi bàyyi leen xeeb liggéey ndax ñàkk liggéey dina tax nga dugg foo warul dugg dina tax nga wax loo warul wax dina tax nga tooñ koo warul tooñ dina tax aussi ndogal dina fekk foo toll dama leen di ñaan yéen ñëpp muy góor di jigéen képp koo xamante ne bañ nga loolu yëpp dugg si jógal nga dem uti ji loolu liggéey si loo jàpp bu xëy rek mel ni man topp li nga xamante ne moom mooy kàmbi si maa nga topp toogu waani bu nga rombee nga ne mooy naa dama nii nangam ak nangam bu faatu rombee nga ne faatoo gi nii nangam ak nangam ku romb rek nga daal di si am waa loolu li koy waral mooy li ngay toog doo def dara sànq maa ngi dégg fële sa Sen TV ñu ko doon waxtaane mu nekk point bu am solo donc lépp loo xamante ne liggéey la bu leen ko xeeb bu dee maçon bi demal manee buru ji bu dee karo demal bu dee peinture demal bu dee bale fomp demal bu dee nettoyé bureau demal bu dee fëgg poussière demal parce que xamoo fan la wërsëg di fekk donc képp koo xamante ne yaa ngi xëy rek jéem a ut loo xamante ne dañ ko mën a amal sa bopp mën si def lépp li nga bëgg baa leen toogu waanu bi ay des fois nga tooñ koo warul tooñ de maa nga wax dara koo warul wax dara nga jéeg moon la ginnaaw rek sa yéene nii mooy ci leen yooyu waaye itam dañuy bàyyi waale xel bu baax a baax si ñi nga xamante ne aussi ñoom ñoo des si nawetaan bi du ma si sonn nag du ma si taay ndax wax ji du ko yàq da koy gën a defar jàkkaarloo sumpa gi jàmm ak salaam comme ni ko guy soor ak njaayeen jaloore footballé ba mu rafet nañ ko defee noonu rek si fair play comme ni ma ko waxee woon démb yàlla def na si ndox bu sedd guy ndax mënoon naa gën a ñaaw mais toog ko rek a si amoon sant yàlla bu baax a baax ndax démb maa ngi romb ak sama noir blanc ñu may tooñ ma ni leen yéen laa supporté te yéen laa supporté moo taxaw ma def nii waaye nag malheureusement dama dem ba si digg bi ku waay coupé xam naa yéen ma ay to mi ngi noonu damay jàll ci anniversaire yi damay jàll ci anniversaire léegi balaa ma jëlaat beneen clip ndaxte ki nga xamante ne moom mooy def anniversaire am nii borom bu jaune lii moom lañ tuddee xale bi waaye xale bi dafa am ñetti tur Aminata Mati Nanette donc ñetti njëkk la ñu boole leen benn tur xanaa loolu jaxate yi rek ko mën jaxate kaba yeeli si di jaxate waaw ay ta wii noonu ñoom ñi nga xamante ne ñoo bokk benn tur ñoom ñi nga xamante ne Juri Sarr maa ngi koy nuyu bu baax a baax ñoom ñi nga xamante ne ñoo bokk benn tur ñoom ñaar ñoo daal di bokk li nga xamante ne moom mooy presque anniversaire ndax kii démb la woon anniversaire am ma ñëwoon fi nag bëggoon ko souhaité waaye yàlla moo def ne mu jëwul jàll ñu koy wax madame Kassé Aminata Bouaro madame Kassé moo nekk doon borom lu jaune li bu dee mën nga ma ko génneel le temps que ma ñëw si xale bi ndax xale bi yaayam sama jaam la sama jaam li ma bëgg loolu lay def ayca Aminata madame Bouaro mu ngi noonu ñun tam dañ koy ñaanal di ko souhaiter bonne et heureuse aywa ngir yàlla moo nag li ma li ma pourquoi duñu wax bonne et heureuse anniversaire wala loolu amul kay war naa mën a am bonne et heureuse anniversaire war naa mën a am de ayca mii noonu Aminata Bouaro madame ñu ngi koy ziar bu baax a baax moom tam di ko jox wàcc waayam di wax nag ñu ngi koy souhaiter joyeux anniversaire di ko ñaanal yàlla gudd fan gu ànd ak wér xëccal ma ko rek daal di ma koy tegal sama côté ñaanal ko bu baax a baax yàlla defal ko jàmm may ko gudd fan bu baax a baax anniversaire bi ba nga nekk mu jëntu anniversaire bi nag ki koy souhaiter moom mooy Aïcha madame Jaxate Kabayeri foofu sa néegi Kër Massar mu ngi koy souhaiter joyeux anniversaire ndax nee na xaritam la doomu ndayam la bañ koy maye sax yaayama def lépp macha allah donc tan fa saatam yàqu si dara ñu ngi leen souhaité ñoom ñëpp ñu ngi leen souhaité joyeux anniversaire di la ñaanal yàlla la nga fekkee njariñu njaboot gi yëpp si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ngoone mu ngi la koy souhaité ak nga xamante ne moom mooy sama lakkal bi mu ngi lay souhaité Binta mu ngi la koy souhaité bu baax a baax waaye itam di la ñaanalaat bu baax a baax encore une fois yàlla bu mu nekk sa mujjantalu anniversaire lii nag Aïcha ma ko yónni Aïcha Diallo madame Jaxate moo ne ma souhaité ma sama xarit bi
happy birthday donc mënuma lu defal ko ndax moom sama jaam la maa ko war a sant mu koy def mais bii dama ko lebal ay ca donc happy birthday à toi sa dund am na njëriñ macha allah ñu daal di ñëw si nga xamante ne moom mooy turandoo bi kii mooy bàjjenu xale bi war anniversaire noonu mu ngi noonu moom xale bi kii sama doomu jaam la indil ma ko sama doomu jaam la doomu Aïcha la ak monsieur Diakhaté donc moom tam mu nekk bébé bu adorable macha allah dañ koy souhaiter happy birthday di ko ñaanal yàlla def ko mag bu am ñam yàlla defal ko gudd fan gu ànd ak wér yaayam bañ a jaaxle benn yoon si moom yàlla def ko magum diine ak magum lislaam mag bu jub macha allah ndaxte bu toppee si tànku yaayam rek mën naa ne incha allah fu mu jaar rek lay jaar te bu soobee yàlla duñu dégg ndeysaan yàlla mën na ko yàlla na ko def si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom dëgg dama koy souhaiter joyeux anniversaire suñu waa kër di ko souhaiter waa këram Kër Massar di ko souhaiter papam ak yaayam di ko souhaiter bu baax a baax ay bàjjanam ay tantam ay maamam foofu comme fii Wakaam ñu ngi koy souhaiter bu baax a baax happy birthday donc moom bébé daa war a dund bébé Aminata Nanette Mati Aminata Mati Nanette loolu daal la tudd ñetti tur yooyu daal la boole moom Aminata Nanette Mati donc ñu ngi koy souhaiter happy birthday di ko ñaar yàlla bu baax a baax donc ñu ngi la koy souhaiter bu baax a baax gis nga ko la mu njaxas la mu noir blanc macha allah yow dundal sa dund am na njëriñ assuré bu rafet bi ay ca régie bu baaxee rek mu daal dafay jógee nga jox ma foofu beneen clip est-ce que doo ma jox Kéba Seck bi mu bungee leen ko waaw ñoom ñi nga xamante ne ñoom ñoo ay anniversaire ñu ngi leen ko koy souhaiter bu baax a baax ak toutes les natifs du jour nee naa tey am na ñoo xamante ne tey la seen anniversaire ñoom tam te amuñu opportunité bi ñu souhaiter leen ko maa ngi leen di souhaiter ñoom ñëpp happy birthday di leen ñaanal yàlla guddi fan gu ànd ak wér képp kuy anniversaire tey rek jëlal jàppal ne may naa la Kéba bi ñu dem ma fay cal leen ko ngeen daal di lëmbe ñu dem lu mooy Kéba Seck comme ni ma koy waxee toujours nee naa ki nga xamante ne moom mooy jeune talent xale yi koy woowee jeune talent li tax ñu koy woowee nag nee nañ nit demoon ba nar a découragé na xool si Kéba Seck xale yi inspiration la ñu am loolu la ñoo koy wax waxuma ko nag ñoom ñoo ne ku dem bay découragé na xool si Kéba Seck mais dëgg la xanaa Kéba Seck ndeysaan day jékki-jékki daal di fay jékki-jékki ni mu jógaatee nii dañuy ñaan mu continuer wax dëgg yàlla donc mooy war ne rek ku ne rek booy def dara day koy togg ba muy ñoox su ko defee bu ñoree di nga ko mën a lekk màgget dina ko lekk ku amuli bañ dina ko lekk donc nag dañuy ñaanal ñëpp rek képp koo xamante ne yaa ngi si yoon ñu ñaanal yàlla rek yàlla na yàlla gën a dimbali ba mu daal di egg waaye nag comme ni ñu koy waxee toujours dama si insister di si insister waat à ce que ñi nga xamante ne ñoom ñoo fi nekk waaye itam balaa may dugg foofu damay nuyu bu baax a baax waa AGEDO mooy association jeunes engagés pour le développement de Ouakam ñu ngi fii ànd si ak yi nga xamante ne moom mooy Yamar Bathily muy seen président ma nuyu waale baax a baax ñoom Mamadou Diagne ñoom Pape Fodé ñoom Doudou Gueye Babou Ndoye ñoom ñëpp képp koo xamante ne rek yaa ngi foofu si buntu kër gi nuyu naa la bu baax a baax ak ki nga xamante ne moom mooy Djibi Sarr maa ngi koy ziyaar di ko jox waa ci waaye moom tam di leen nuyu ndax macha allah dañoo def initiative bu rafet comme ni ma ko waxee woon ko rek image yi incha allah di ngeen ko gis fii si biir Jama TV di leen ko tegal ngeen gis acte bu rafet bi nga xamante ne moom la ñu def entre jàkku Mérina ak jàkku Guy Soor donc dañuy ñaan rek ñu gën a yokku ba fekk foo xamante ne travaux fa wala ñu bëgg a faj dara rek suñu borom daal di leen koy yombalal ba ñu daal di ko faj ndaxte dañoo jël loo xamante ne lu ñu doon jooy la ñu teg fa seen loxo dañ leen di ñaanal yàlla na àggale ñoom tam ak seen sago donc balaa boobu comme ni ñu koy waxee ñun dañoo bokk social mais man itam damay wax social lu si ëpp koor gi incha allah yàlla na yàlla may fekkee ak tal gudd fan bu ànd ak wér bu sax ndàkk donc dañuy waxaat rek encore une fois képp koo xamante ne mën nga képp koo xamante ne yàlla am na lu mu la may as tuut képp koo xamante ne mën nga génnee balaa koor gi di ñëw ndax des fois ndeysaan comme ni ñu koy waxee toujours des fois nga gis ku wóor ba ngoon loo am sax loo ndogoo ñu nga jël sa xaalis yéena dugg Auchan dugg watat xale gis ko ngay dugal ñu yaakaar di leen si may as tuut nga jël ko toog ko mu des nga tuur loolu yëpp il faut ñu éviter ko surtout tuur ñam baaxul de leen bàyyi bu ñam mi desee wala ngeen jël seen ñam yi denc ko si congélateur ba mu wow koŋ ba mu sàlli ngeen jël ko di ko jox ay taaliba ñu koy lekk wala ngeen jox ko ñeneen ñu di ko lekk donc dañuy ñaan rek képp koo xamante ne yàlla am mel na as tuur ba nga togg ba mu des bul ko këpp defar ko ba mu baax ndax boo ma ko joxee man ma lekk ko boo ko joxee sama morom mu lekk ko donc ñam même bu jaxasoowee am na noo koy defaree bu gën a tijjee rek day am envie lekk
xelam du si ñaaw mais des fois nga jël bool indi ko ni teg ko mu ubbi ko gis booba na mu mel xelam ñaaw li ko xel bi li ko attiré yow xamoo ko. donc booy lekkatee si ñam balaa ngeen koy joxe di leen ko defar ba mu baax boo leen lekkee ñam bi des bu leen ko tuur bu leen ko denc si frigo pour lekkaat ko suba wala ginnaaw suba ndax li ngay gàng rek la suñu borom di may. xam nga tey da gis ñoo xamante ne dañuy togg pour 3 jours loolu ñi nga xamante ne ñu extérieur mën nañ ko def garaawul mais ñun ñi nga xamante ne ñu ngi Sénégal saa bu ñu xëyee dinañ mën a togg dinañ mën a def togg bu bees donc ñoom mën nañ saa bu ñu toggee bu desee ñu jël ko defal ko ba mu baax jox ko ñu di lekk comme li ñu ma daan dégg bu njëkk ñu naan boolu dof guddi gi ndeysaan. maa ngi nuy taan awa seex bu baax a baax moom ma nga xamante ne mu ngi sa koñ ba nee naa xale góor yëpp presque ñëpp këram la ñuy añee mbaa bu ñu fa añewul fa la ñuy réeree moom tam mu nekk nit ku baax macha allah ku mën a joxe ñam te mën koo joxe xol bu rafet ak xol bu sedd. donc dañuy ñaan ñëpp rek boo joxe bool xam nga bool dof la xaw ma bool nit waaye daal na bool ba présentable nga xam ne bu présentable diñ ko mën a lekk diñ ko mën a lekk soo ko bëggee ay ca maa ngi leen di ziar yéen ñi nga xamante ne yéen a def seen i commentaire si Facebook bi yéen ñëpp ziar naa leen bu baax a baax. YouTube ba aussi maa ngi fay dem nii ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi toog di ñu seetaan comme application bi comme Instagram ak feneen ñu leen di jaajëfal bu baax a baax waaye damay daw léegi ndaxte tey dañ maa utal heure tey damaa war a teel a arrêté tey dañ ñoo naa teel a arrêté waaye teel a arrêté dina si baax ndax bu ko defee ma noppal pour gi tuuti maa ngi nuyu waa Bazar ñoom ñu ngi fii si fi nga xamante ne moom mooy fii ñu war a nekk nii rek foofu donc nuyu naa leen bu baax a baax ñoom ñëpp nuyu aussi ñi nga xamante ne ñoo ko nekk côté hôpital ba maa leen di nuyu lu ma def am na lu tax barki nit bi man lu ma def am na lu tax donc ñu ngi nuyu baax a baax waaye fàttee ñi nga xamante ne ñoom ñooy sponsor fidèles yi ñoom macha allah tabaraka nee naa lu am rek ñoom la bu ñu gisee dara ba gis ko grâce à ñoom la donc ñu leen di nuyuwaat bu baax a baax Régis damay daal di jaarlaat léegi rek bu baaxee nga ma ki may jox foofu ma daal di koy xool ndax instant bii affaire yi bëri na Yama Bathily ñu ngi koy nuyu baax a baax comme ni ma ko doon waxee léegi rek maa ngi koy tudd léegi yàggul donc moom mu nekk nit ku baax macha allah boot li nga xamante ne moom mooy association AG2 muy association jeunes engagés pour le développement de Ouakam ñoom yor ko mu ànd seeg ay moromam yu baree bari ko si mel ni ñoom Pa Fodé ñoom Doudou Gueye ñoom Babou Diagne ñoom Mamadou Diagne ak Babou Ndoye ñoom ñëpp ñu ngi si ànd di def liggéey bu rafet macha allah donc dañ leen di ñaaral rek bu baax a baax li ñu sumb yàlla nañ ko eggalee seen sago ay régie bu baaxee nga jox ma ko ma may ko képp koo xamante ne actuellement yaa ngi suivre ak foo mënti nekk may ko waa AG2 jël leen ngeen daal di mi ngi newoon Viviane Chidid ñu ngi koy nuyu bu baax a baax moom tam kon ma ko waxee woon sànq rek macha allah mention spéciale moom rien à dire rien waaye nag la ma way day dëgg xam nga des fois nit wut la ba sonn xam fu mu lay jaar waaye des fois nañu moytu programme yi meeting yaa ngi ñëw élection yaa ngi ñëw yi si mel ni man damay xool PDG neexuma rek bàyyi ko bu mu ñëw si meeting bi ma jël xëy rek ko ndox ma bàyyi ma dem meeting xool fa sàlla di ko wër ba gis ka jël xëy rek ka ndong fekk xool yàgg naa ko na xamul fu ma koy jaar damaa bàyyi programme am rek ma jaari fa ramassé noonu lépp mu daal di dugg moytu leen programme yi yéen ñi nga xamante da ngeen mën a tooñ moytu leen programme yi ku si mel ni man mën na laa eenal bàyyi ba football am wala mu bàyyi ba sabar am mu jékki-jékki jële fële xeedale ko ndog fokk boobu lu mu la yàgg dencal la am moom fu muy jaar xam fu mu lay gisee kon nit ki di la wut jéem na sonn na jéem na sax jaar si ki la gën a jege waaye mënu ko mais day bàyyi ba nga dem événement sama genre gi bëgg événement sama genre gi ko may xaar dañ ma gis xam nga man des fois ma dem fenn ndeysaan bu si mel ni ay meeting wala fu si mel ni ay sabar li may dem nag bëriwul ba sama génn bëriwul xam naa télé bi nag moo tax léegi damaa lamb si dëkk bi lamb si écran yi waaye nag wax dëgg yàlla damaa toogoon tranquillement waaye des fois nag ma jéppi ngóone baa ma jéppi maa àbbi dama koy xaar kii bu bëgg programme damay xaar rek ba mu romba fi bu rombee rek sànni ma ko xeer boo paree ma fay la nangam yéen ñi nga xamante ne yéen la ñuy sant la ngeen di ko def attention man ngeen ko def taalama kilim boobu man ngeen ko def xam nga man ñun suñu studio dafa am kilim boo tàngee danga koy taal waaw kay dee ngeen ko dene toog
yéen koy dégg voilà parce que instant bi xam naa fecc beeg tax li ma sol moo tax ma commencé kii xam naa su ma génnee du ma ko dégg parce que fi ñu nekk moo tax waaye damay waxaat encore une fois yéen ñi nga xamante ne yéen la ñuy sante danaan demal fekk jël ma kële fa mu toog sànnil ma ko lii Amdi Moustapha borom OTV maa ngi koy ziar bu baax a baax Amdi kenn du yow suñu réew macha allah yow moom macha allah yow kenn amul lu la wax borom au sport foofu sa OTV mu fay yëngal ba mu yëngu comme ni ma koy waxee toujours ñu waaye fa bu baax a baax tonton Moussa alias Kachigo ma koy nuyu baax a baax mu tam di ko jox waa ci waam ndax nee naa bu sama wax bëree rek mbaa ma nekk si sama yëfu bopp rek moo ko fa def moo ma teg si yoon bi tette ma ba yàlla def tey lu mu def ba tax na dama koy ñaanal bu baax a baax moom tam yàlla may ko gudd fan gu ànd ak wér bu mu fekkee samay lépp waaye nag bu ñuy wax nag di waxaat du bëri wax xam nga des fois wakaam ñu dañ lay bëgg di la jàppale loolu ne ñu ne si waaye kenn du ki nga xamante ne moom mooy ki mooy maquillé des fois su may ñëw télé parce que dama koy wax souvent nee naa nit bu defee dara rek si nit la ko gisee donc man damay remercier baax a baax salon yi nga xamante ne ñu ngi nekk wakaam yëpp mais plus particulièrement salon Tata Mariam Yade dañ koy gis fii ñuy bokk li nga xamante ne moom mooy émission Mayna Show émission pied partout dañ koy bokk di ko def maak moom macha allah kon gis na liggéey bu rafet bu mu siy def waaye nag damay remercier ay doomam bu baax a baax ku si mel ni Maman Wan ndax dama romb bés rek di ko tooñ nekk xam nga war ngi ma di ma solo di ma maquiller di ma defaral mu ne ma ñëwal see defaral la waaye tam ma dem see nangu ma léegi Maman Wan léegi man dama ko puus léegi see laa teg comme ni ma koy waxee toujours moom aw ma fayam macha allah ndax ay conseil am ay léppam si man ak nga sama bopp saa bu rafetee moom moo fiy jaar rasta rek ma koy laaj tout le temps rek yaakaar ne sax rasta kii la mais mën li ngay def xam nga dafa baax boo mënee li ngay def fu waaye toll daf koy bëgg donc maa ngi koy remercier baax a baax moom see remercier Maman Wan remercier aussi ki nga xamante ne moom moo ci tàmbali bi waaye see woon dama koy ñaanal dama koy wax ne ko balaa déwén incha allah yàlla nekk mosi turé nekk coppet naka si pëy fële nekk fu coppet yëkkati ko yóbbu ko fële nekk fu pëy mu jeex tag marché bi tas ay ca mi ngi noonu remercier naa la ñoom ñëpp bu baax a baax waaye nuyu waat encore une fois sama waa kër maam Abdou Thiaba Thiaw maa ngi nuyu bu baax a baax waaye président bu fi nga xamante ne moom mooy Mérina maa ngi koy ziar di ko nuyu bu baax a baax moom tam ndax nee naa la macha allah day suivre émission yi dafay aussi événement bu mu am daf si daal di woo ki nga xamante ne moom mooy télévision bu baax bi macha allah di nuyu képp koo xamante ne rek yaa ngi fi di ñu seetaan donc damay nuyuwaat bu baax a baax kii moo doon fecc keroog fii si plateau bi defe naa gisoon ngeen ko mooy femme boobu ñëwoon si plateau bi keroog doon fi fecc yooyu mooy envoyé message noonu moom xam na boppam moom macha allah moom tamit elle est adorable dafa bëgg nit ba pare aussi dafa yëg doomu aadama dañ koy ñaanal bu baax a baax lépp li nga xamante ne bëgg na ko yàlla defal ko télé bi tam mu dem ba nekk fi leneen ak leneen yàlla mën na ko yàlla na ko def ay ci réussite bu baaxee nga joxaat ma keneen tey borom anniversaire yee ngi nii ki nga xamante ne moom mooy Aminata Mati Nanette kii turandoo premier turandoo bay nekk nii ñu bokk anniversaire démb kii mooy premier turandoo mooy Aminata Mati nag xamaguma ko Nanette tam xamaguma ko maa ngi xaar Nanette ak Mati ñoom tam ñu daal di wane seen bopp ay ci régie bu baaxee rek nga daal di may joxaat foofu keneen ma gis neen nga ma bu ma laati bastung te bastung gaa dañ koy ñaan bu ko laati donc koo ma mën a jox foofu ma xool koo ma jox ma jël jox ma ko rek ma may ko képp koo xamante ne yaa ngi suivre actuellement ak foofu Massa moom bu ndaateel la way pagaay bay xam nga man ku ma dig doo am jàpp ak ci bi ku ma dig jàpp doo ko am salaat doo ko am donc bi ñu ne woon dañ leen di bëgg daal bu baax a baax di nuyu bu baax a baax pagaay di wax ne incha allah xam nga noonu waxoon 2023 incha allah bu ñu ko fekkee ak jàmm te tal ko émission bi day defaat bees donc bu dee defaat bees mais dafa am yoo xamante ne si la ñu nekk bu ñu si génnee rek incha allah ngeen gisaat yeneen yu bees yeneen image yu bees yeneen toogukaay yu bees yeneen table yu bees yeneen cameraman yu bees donc bi ñu noonu xam nga liggéey boo si nekkee doo ko yàkkam ci da ngay def tepp waaye nag doo si bëgg a dégg nag boo bëggee dégg dëgg war ngaa gaaw ndax boo nee mu ne xam nga man nag maa ngi lii kenn du laal boobu kenn du ko laal te dama ñëw rek mu ne ma 18h30 de ay mata Gambie ay ci bi ñu doonu comme tey dañ ma ne 18h30 laay daal di def tàggoo bu nu tàggoo ba suba ak jàmm si àjjuma ji bu subaa bi daal def Kazu Rajab suba incha allah si àjjuma ji bu neexee yàlla li may teg
mooy si Kazu Rajab bi rek Sëñ Fallu kese way Sëñ Fallu kese laay teg suba Tijaan du bokk Xaadir du bokk yeneen ak yeneen du bokk damay teg boobu léegi vendredi bi si topp nag ma dugg laayeen kese noonu laa koy defee ndax ñoo xewle macha allah ay ca régie ma xool ay régie léegi damay jëlaat foofu président maa ngi lay ziar dinañ ko teg incha allah dinaa ko wax DG léegi mu di ko dégg nee na ngeen tegal leen seen kii seen programme bi ñu amoon keroog Mérina ak Guy Sor waa AG2 ñoo koy wax nee na nga tegal leen ko waaw mën naa am def pat bi Bastoum def pat bi moo kële Samba Pasi bu mënee nekk rek nga sànni ma ko bu mënee nekk nga sànni ma ko ma jël ko jëliwaat ki nga xamante ne moom mooy Abdou Jiite daa def tàggoo bu dul tàggoo ma teel laa libéré nga daa dem doxi say soxla ay ca bu baaxee nga jox ma Bastoum bi mu ànd ak Samba Pasi boobu moom du am problème j'en suis sûr ay ka jox ma ko gi jox ko képp koo xamante ne actuellement yaa ngi ñuy suivre ak foo mën si nekk ñu jëli ko léegi waaye tey luñ fi teg rek borom anniversaire itam ñoo ngi si biir ñoo ko moom ay ka régie bu baaxee nga jox ma taal ba yàlla taal sànni sa matt moo ko nga koy fay mais Dieu a dit oui toi tu dis non ñu ne bu waaye nga ne non si yàlla dit oui une seule fois dit oui même si yàlla dit une seule fois oui tu dis plusieurs non tous France donc bi yàlla lee waaw nel waaw te ànd ak moom waaye bu fekk nag ay fekk taal bu yàlla taal nga jël ndox këpp mu ne waa jippe nga oo sapeur mu ñëw taxaw fukki oto juróom-ñaar taxaw di arrosé ba suba du fay donc bu fekkee mu tàkk jël leen mata bi ne ko si pëy lu gën lu jëfit donc noonu la ñuy def ku ne rek na nga am na nga ko yónni sa morom ku ne la mu am na nga ko sante yàlla te xam ne yàlla moo ko séddee nit nag des fois ngay ànd ak nit ngeen nekk ay xarit maa ngi nekk ay doomu nday tey nga xëy kii ne ayo de sama maye nañ ma sama jëkkër nekk fi mu extérieur damay dem xool ñaa ngi dikk nga dem sa jëkkër ji kii boo xamoon nii la demee ne la demee yaaxadeer yàlla bu nee waaw ànd leen ak moom ne waaw sinon da ngeen di sonal seen bopp rek waaye dem moom neex dem na xari dem parce que Dieu a dit oui ay ca ñii nii baax a baax Assane Fall borom Global Textile maa ngi lay ziar baax a baax nee na ma naa ñëw mu jox ma tissu appel bi comme ni ma leen ko waxee woon nee naa damay may tissu appel ak ñaw donc loolu balaa ma koy commencer damay xaar tey la lan aujourd'hui c'est le 9 donc à partir de lundi incha allah lundi bu soobee yàlla su ma commencé émission rek tàmbali leen woote gi ñaw yi mu ngi fi tissu yi mu ngi fi dama lay may tissu booy laa ko la ko ñawal nga daal di koy sol si appel bi def belli def sañse macha allah waaye nag boo fa demee lépp li nga xamante ne moo sa war muy julli ñaan say soxla te li la fa yóbbu nekk yàllay kese des fois programme am mu nekk ci waawan mbaa mu nekk màggal mbaa mu nekk Kazu Rajab wala mu nekk leneen ak leneen lu mën ci am ñun jigéen ñi dañoo yenu àdduna ay waay boo leen di dem bu leen diri valise yi jaru ko boo sañsee ñaar yére boo ko fa yóbboo baax na ndax boo demee yaa ngi sa liggéey ba bu liggéey ba pare yaa ngi sa kurus ga yaa ngi sa julli ga nooy talee sañse xëy suba teel maquillage bu rafet di dem foo xamante ne yàllaa fa woote nga pose say ongle ba mu ne nii maa nga teg say xeef ba mu mel ni ay rido nga jël sa greffage teg ko muy buubu si suuf nga teg sa kol yi si kaw sànni ka lii buubu xef yi nekk fi say we nekk fi nga dem si bërëb boo xamante ne bërëbu yàlla kese la boo leen fay dem ay waay ngal la di leen fàttale ko ne fa ngeen jom jàppee leen ko rek comme boo leen deewee doo leen yóbbu dara na ko ne buy dem si bërëb boo xamante ne comme genre yooyu moo fay am ay gàmm wala màgg wala alak leneen boo leen dem demee leen ak simplicité sol leen ñu jot bàyyi fi greffage yi wàcc fi xef yi ndax boo demee di nga julli jàpp bi rek day dindi xef bi bu dee di nga julli wey ongle lu mu gën a guddee nga takk ko boo xëyee war a solu ordre sax doo ko mën a takk ndax wey gudd donc ñun jigéen nañu wàññi yooyu baaxul bu ñuy dem nañu yóbbu jullukaay yóbbu ñaari yére sañse yoo xamante wax ñu ne bu leen sañse leen sol leen julli rafet ndax taamu si booy julli sax nga sol jasneer bi gën a rafet sa yére wala yére bi gën a rafet sa yére nga jël ko sol ko jullee ko loolu bëgg nañ ko mais boo leen dem neew ñu leen bu leen sol lu baax sañse leen sol leen yére bu gën a cher
ndax fa ngeen jëm bërëbu yàlla la donc da ngeen sañse ba mu gën a rafet mais yii ak yii daal ak yii daal mën naa ñàkk ut leen seen crayon rek sànni ko seen kanam dem seen yoon ni mu gën a simple gën a rafet ay ca mu ngi noonu rësi damay daw jëli ji njële taal bi kan la njële taal la wala kan la tey takkuma tël ko de waaw tey takkuma tël ko kan lay doon boo ko gisee foofu rek nga defal ma ko fii ma koy seen à côté kan la kan mu doon Abdou Guité ay ca jox ma ko ma jox ko ñëpp ñi nga xamante ne ñooy seetaan jox ko fan si Abdou Guité yëpp waaye may naa ko rek Cheikh Sarr Seexu Saareen bi may naa ko baax a baax borom Zik FM borom Sen TV ñu ngi koy nuyu baax a baax moo ko ki nga xamante ne moom mooy xaritam confidentam muy Alima Ndione ñu ngi leen di nuyu ñoom ñëpp baax a baax ay ca rési jox ma ko ñu dem jëli ko ñëwaat ma def tàgg mu way jéego jéego defe naa ne jéego boobu moom melul noonu moom jéego boobu moom melul noonu borom Leral TV mu ngi noonu maa ngi nuyu waat baax a baax Cheikh Chéri Fatou maa ngi koy ziar baax a baax Chéri Fatou Sall la sama rakk ji waju foofu sa néegi Comico ñu ngi koy nuyu bu baax a baax waaye nag am na solo la mu way am na solo macha allah ndax comme ni ñu ko gisee si image yi noonu la demee ndax des fois ndeysaan gis ñaar nit yi ànd muy soit copain copine wala monsieur madame ak loo mënti gis dara am problème am yónni la pour nga dem defar ji nga ñëw di xàll sa bopp yow pour mën a jàll pour mën a dugg loolu jigéen ñi koy nangu sax ndeysaan goo mën a jigéen ñi bëri nañ ko nangu ndaxte sa xarit sa copain xaritam wala sa jëkkër xaritam nga nekk ak moom loolu macha allah loolu moom c'est du ça à l'été kenn ñaanu ko loolu yàlla bu mu am te defe naa jigéen ñëpp ñu ngi ànd ak seen xel si li nga xamante ne moom la Abdou Guité wax nañ si bàyyi xel bu baax a baax ndax dafa am ampagaay moo am si àdduna bi léegi àdduna bi dafa toj ba tax na loo tudd rek loo li ñu gis si télévision yi wala li ñu gis si série yi ak loo mënti gis rek buñ ko joué rek jàppal ni am na lépp waaye nag série yi tamit war nañ xool ndeysaan des fois ni ñu koy kiiwee ndax xale yi comme ni ñu koy waxee dañuy seetaan xale yi ndaw dañuy seetaan des fois nga toog gis action yoo xamante wala gis loo xamante ne macha allah xale sax war a ko woon gis war a muy xam li si xew donc dañu bàyyiwaat xel bu baax a baax si film yi nga xamante ne ñu ngi koy teg muy série yi télé yëpp nag bu mu mënti doon série bu mu mënti doon balaa nga koy teg di sóoraale say doom wala say sët ndaxte des fois ndeysaan yenn yi rafetul si xale di ko gis wala magam jëmma di ko seetaan dañu bàyyi xel bu baax a baax te delluwaat suñuy culture aywa nañu delluwaat suñu yow démb am na solo yar am na solo nañ si dellu ay ca damay daal di nuyuwaat bu baax a baax ak nga xamante ne moom mooy Dave mu ngi fële sa néegu jaloore Daawda maa ngi koy nuyu bu baax a baax di ko jox wàccu waa nuyu wala Babacar maa may bës maa ngi koy ziar bu baax a baax ay ca defe naa mën rek fii laay daal di def tàggoo budul tàggoo waaye balaa boobu damay wàcc régie mu daal di may jëlal sama sañse sama catu dàll ba si kaw ndax lii dañ ko ñaw mu bëgg lépp feeñ ñu xam ne du wékki waaw wékkiwuñu ko lii wékkiwuñu ko te tamit jëndee ñu ko si benn boutique tusi bi lañ ko jox mu jël ko daal di koy ñaw moom Mbaye style ñaw bi soloon naa ko waaye dama ko bëggoon solaat ngeen gis ñaw bi ni mu mel kaw ba suuf macha allah Mbaye style moo fi jaar nekk marché Wakaam si kaw boo fa demee incha allah li nga xamante ne moom mooy li ma sol da nga si daal di am waaye tusi bi mi ngi jógee fële nga xamante ne moom mooy Daaru Salaam textile Colobane marché Gambi rue 39 angle 44 boo si bëggee rek mën nga leen woo 77 353 25 19 77 353 25 19 loolu mooy numéro Daaru Salaam textile Mbaye style tam maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax di ko remercier si li nga xamante ne mooy li may defal ndax yombul nit ki jël machine am tegal la say ñaw saa boo indee ñaw mu ñëw ko ba mu baax waaye maa ngi nuyu waale bu baax a baax ki nga xamante ne moom mooy tonton Thiaw mi nekk fële sa taliba damay fàtte tur bi ki sant Thiam tey ñëw côté cinéma ba maa ngi koy ziar baax a baax waaye Mbaye style ñëw robe bi defe naa may joxe waat numéro téléphone 77 la 587 22 97 77 587 22 97 mooy numéro Mbaye style ki nga xamante ne moo joxe tusi bi mooy Daaru Salaam textile Colobane marché Gambi du 39 angle 44 77 353 25 19 77 353 25 19 ba tey ma daal di fa jaar jaajëfal leen bu baax a baax si remercier leen si toog bi ngeen toogoon di ñu seetaan ak ànd bi ngeen àndoon ak ñun soit mu nekk si réseaux sociaux yi mbaa mu nekk seen télévision ak foo leen mën si nekk jaajëfal nañ leen bu baax
baax a baax ma remercier bu baax a baax ki nga xamante ne moo nekkoon ci régie bi sama employé bi jaajëfal ko bu baax a baax mais remercier suñu waa kër yëpp sama yaay aussi waxi noppi maa ngi koy remercier di ko jaajëfal bu baax a baax di ko ñaanal yàlla gudd fan gu ànd ak wér waaye remercier leen yéen ñëpp di leen jox di dagge suba incha allah ci seen émission Kazu Rajab ay ca dañ ko dem ñu daal di ànd mu may ñu dara rek ñu daal di koy tàggatoo ba suba incha allah merci beaucoup